1 an xam nga lii tamit lu muy wane mooy li ñuy wax Sénégal amul de un peuple un but une fois un peuple un but une fois du benn dëkk 2 peuples 2 buts 2 fois bu dee Mame Mbaye Niang 45 jours ñu àtte mbir mi dem appel ñu àtte ko bu dee sama jigéen yi toog ci ginnaaw ñu bokk ci victime gang boobu nga xam ne moo doon def ay trafic faux passeport diplomatique 1 an ñu ngi toog di xaar kon justice Sénégal mu tëddeewul njaaxaanay kon dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am biyaay am ndey sàll am ndey ak xawma ñeneen ñoo xam ne ay sénégalais lañu waaye amuñu ndey justice bi day yéexal seeni mbir dafa am Mame Mbaye Niang am ndey am ay victimes trafic de faux passeport diplomatique ñàkk ndey dafa am sàll biyaay Mame Mbaye Niang rafet ndey ak suñu classe yi nga xam ne dañoo ñaaw ndey mun nañu tooñ mun nañ sàcc suñu xaalis ñu escroquer ñu waaye du mujj fenn moo tax nag ñu itam waa FRAPP ñu ñëw tey ànd ak victime yooyu